أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare noo ngi ci fanweereelu jotaay ak ñett ci téereeb Xalima ak Leer noo ngi toll ci wàllu tuub ak jéggalu noo ngi it ci xasida gi di at-tawbatu nasuh al-jaalibatu lil anwaari wal futuux bokk ci xasida yu am solo lool ci tuub ak jéggalu bokk na ci li ci sëriñ bi di ñaan ci xasida googu te wax na sunu borom yal na nga nangul sa jaam bi nga xam ne ginnaaw yow yaakaarul kurul yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yal na nga ko nangul ay ñaanam mi ngi waxit sunu borom ci anam gum koy ñaanee naan ko yow mi nga xam ne loo ne amal mu am nangul ma sama ñaan ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom nangul ma sama ñaan jéggal ma samay bàkkaar te jéggal képp koo xam ne mi ngi dellu ci yow ngir sàkku njéggal ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yaa man ida ma qulta kun li ay ma amrin yakun mujiba daawati yakun bi jaahi zi taqaddumi ajib duaa ya mujib waxfir dunubi ya qarib waxfir li kulli man yunib bil mustafa al muazzami seetlu nanu ci ñaari xaside yi mooy at-tawbatu nasuh al-jaalibatu lil futuux ak at-tawbatu nasuh al-jaalibatu lil anwaari wal futuux seetlu nañu ci ñaari ne sëriñ mi moom ci mbindam des na ci xamee ak tàmbaleem des na ci xamee it ab doxam ni mu demee des na ci xamee ak yeggam maanaam bi muy door ni mu doon waxee bi mu nekkee ci digg liggéey bi nekk ci diggam ak boromam ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu doon waxee ak ni mu doon waxee bi mu demee ba làq seeni ngërëm ñoom ñaar ba yegg lool ci ñoom ñaar ci yonante bi ak sunu borom ba mu yegg ba jaxasoo ak ñoom dëkkaale ak ñoom loolu liñ ci bëgg a wax rek mooy sëriñ bi ci ay mbindam des na ci ràññee des na ci xamee bu baax ni mu doon doxee ci yoonu yàlla ba muy door a jóg na mu doon waxee ak na mu doon doxee ba muy lekk ci dëgg liggéey bi na mu doon waxee ak na mu doon doxe waaye it bi mu demee ba yegg ba am ngërëm na anam gi mu waxee kon ci mbindam des na ci xamee étape yooyu yëpp mën ngaa xool mbindam nga xam yan jamono la ko def ndax waxiin wi day feeñ ci jamono ji day feeñ ci sóobu gi mu sóobu woon ba tey it da ciy am ci xasida yoo xam ne melokaan yi ci sëriñ bi melal boppam torox gi muy def diggam ak boromam moo koy waral ndax ku ne xam na ne moom mësul jëm ci ak mooy loolu nit yàlla yi dañ koy def maanaam toroxlu ngir yàlla dimbali la yëkkati la jox la li ngay sàkku donte na ngay waxee sa bopp ne dama lottu dama woyof dama bëri mooy dama bëri bàkkaar mën naa bañ a nekk ci yow waaye bëgg doon ku suufee ku xeebu ci kanamu sa borom loolu rek moo koy waral mooy waral xasida jéggalu yi ngeen ci gis yenn waxin wi nun suñu bopp nag bu ñuy jàng xasida yooyu day mel ne sunu jëmmi bopp mooy wax ngir ni nu mel maanaam xasida yooyu moom ñun ci suñu bopp moom sikk yi ci sëriñ bi di wax dëgg-dëgg yëg nañ ne moo nekk ci ñun mooy suñuy sikk dëgg yu nu war a jéggalu yàlla kon loolu it day wane solo su xasida yi am ngir jàng ko xasida gi mujj nga xam ne moo tàmbalee hamdan li rabbin al qarib alxaafiri zanbil mujib dañu jàpp ne ci xasida yi mu taalifi Tuubaa la bokk ndax waxin wi jamono yooyu la gën a niru am na nag ci biir fu muy waxee ne sunu borom yow yaay jeexantalub sama tukki yaay sama pajug aajo yàlla na nga ma musal ci woru te musal ci bépp jullit antantihaa u safari anta qadaa u watari fa najjini min gharari wa najji kulla muslimi tukki bi muy wax nag ci bayit woowu duñu ko jàppee tukki géej gi ndax léeg-léeg baatu safar muy tukki bu dikkee ci mbindum sëriñ bi lu ci baree bari da ci jublu tukki bi mu tukki ci géej gi waaye léeg-léeg mu dikk bu dee ci xasida yi jiitu tukki bi ci la ko indi
lem cay jublu mooy dox gim dox jëm ci yàlla loolu waa tasawuf léeg-léeg dañ koy wooye ab tukki maanaam mel ne koo xam ne daa jógee ci barab jëm ci barab mooy dagg gi ñu dagg seen digg ak nit ñi jëm ci seen borom loolu léeg-léeg dañ koy tuddee ab tukki moo tax muy wax fii ne ko yow yaay jeexantalu suma tukki maanaam daal ci yow laa jëm si yow képp laa jëm si yaa ma tax a jóg yaa ma tax a dox kon noo ngi yem foofu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu